أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي واجعل كلامي راشدا ومرشدا ونور فكرتي وقلبي أرشدا وليهب سلامة وعافية واجعل حياتي حياة صافية حد لساني وحد تفكري بك السلام عليكم ورحمة الله وبركاته بكي دار جفجل seen mbokkum taalibe seenu donga Daouda Diagne moo leen di nuyu di leen ziar di leen ñaanal jàmm te di ko sàkku ci yéen di ñaan sa borom boo leen jàmm del seen na beneen yoon ci seen jataawi xidmatul xadim ki leen ko amal di seen mbokkum taalibe seen donga bu xeebu nuy sant yàlla bu baax a baax bi ñu mayee carte nag fekk ak tal ba ci jataay bi nga xam ne baaxoon nañ ko ànd ak yéen ci waxtu wi su ko defee ñuy sant yàlla bu baax a baax ak am mbégte bu baax a baax ak a ñaanal suñu sëriñ Cheikh Mountakha suñu borom dooli ko dëgëral dooli ko kartandal te bàyyil nu ko fi ba ca kanam a kanam a kanam mbégteem murit yi la waaye mbégteem jullit yi la ci taxawaay bu am solo bi nga xam ni amee na ko rawatina taxawaayu démb bi muy woote woon njàngum alquranu karim ak njàngum xasida ñaan suñu boroom ni mu ko waxee muy mu yëkkatil nu mbas mi mu jëleel nu ko fi waaye tamit ñaan suñu borom neet bi nga xam ne cate na suñu borom daf kon neetu bu barkeel mu may ndoxum jàmm waaye newut bu barkeel kon waaye jaare woon ko ci tawasul mu jaare woon ko ci sëñ bi ñu gën a jàppaat sëñ bi gën cee waggaraat gën koo wóolu gën koo doyloo maanaam doyloo ko ci diggante maanaam ci digganteem ak suñu borom maanaam jaarale ko ci digganteem suñu borom kon li ñuy doon ñaan mooy dañ doon ñaan yàlla jaaree ko ci sëñ bi comme noonu ko Cheikh Mountakha waxe yal na yàlla guddal ak fanam te yokku ko wér yal na yàlla bàyyil na ko fi sagub jullit yi la macha allah di ci am mbégte bu baax a baax a baax nga xam ni ma ne soon naa wax ne adduna yëngu woon nga xam ni fu nekk ci àdduna bi taxawa nañ fa jataay yooyu nga xam ni moom la woote woon kon mi ngi noonu su ko defee kon tey incha allah saa su ne niñ koy faral di defee ci alxames ci nekk tey li ñu war a jël dafay mel ni dafa dëppoog li nga xam ne moom la sëñ bi doon oote dem muy bind bi tey day jëm ci wàllu durus alquranu karim ak njëriñ yi nga xam ne moo na ci alquranu karim ak njàngum alquranu karim njëriñ li nga xam ni làmboo na ko kon bind bi ci loolu lay wax xam naa dañ ci jël lu néew rek dañ ko jël par étape su ko defee incha allah comme xaw na gudd su ko defee ñu jël bar ndànk-ndànk waaye daal fii la ko sëñ bi tàmbalee ci faslun lii ab dog la fii tilaawati ci durus alquran wama ak la nga xam ne yataallaqu dana aju biha ci durus alquran mu ne ama fawaidul xiraati ndaal njariñal jàng alquran fa qad raqaba xeemeem loo nañu fiha ci jariñ la xawlu baadi man waxi lenn ci ña nga xam ne naqada gës nañu xam-xam ba ràññatle ko ndax kooko dafa wax ni fa man araada képp ko nang alqurba jege min mawlaahu ci suñu borom fal yaqraw nay jàng alquran laa yan saahu bu mu ko fàtte nee na bu mu ko bàyyi benn jamono waxam jooji mu wax nag war naa tax kenn ku nekk ci ñoom xeemeem jàngal quran ndax jàngal quran kat day taxe jege suñu borom te bépp jullit war naa bëgg a jege suñu borom moom loolu la wax de déglu sëñ bi lu mu wax mu ne xultu wax naa ne fa man yuridi ku nam ridar rahmani ngërëmal aji yërmande ja te mooy yàlla wala yes bi tan na saxal te dabural quran maanaam seetantal quran ku bëgg ngërëmal yàlla na ngay jàngal xuraan di seetantal maanaa yi di jéem a xam la muy digle nga di ko jëfee la muy tere nga di ko bàyyi ndax loolee mooy tax am ngërëmal yàlla te ngërëmal yàlla ci la yiw àdduna yooyu àllaaxira nekk tax kat ku ko bëgg kon booy jàngal xuraan na nga koy seetantal mu teg ca ne addim sa xalal tilaawatal jàng ak jàngali sa kitaab bi lay téere walaw salaasan doonte ñett la min ahsaab ci ay xisib nee na nga saxal jàngal xuraan bés bu jot doonte sax la nga mën a jàng bëriwul ñetti xisib dong la yam bés bu set na nga bàyyi yitte yëpp te jàng ñetti xisab yooyu fii ku li yëm ci bépp bis du ne hijraan yi wulif ak tong kamaata la ba woon ni nga xamee ni taalibe yi xam-xam ya sawntimaa yi ñi ci borom askanoloo ñeel ko ñi nga xamee ni taalibe yi nga xam ne dañ jàngal quran bés bu set ñu am bind bu bees bés bu set ñu am bind bu pour tooy xib nee na waaye duñ ko jëla buñ ko amul itam dañuy nafar waaye nag duñ xëy ne ci loxol neen yow itam na nga fexe ba boo nikkul ak taalibe ne ci jàngal ci daara ja na nga fexe bay saxal
di jàngal Qur'an wa baada man leen ci xam tasawoon ay sufiyanke la na wa saamoo te njëkk ni bi annama ci li nga xam ne hum ñoom fii nekk na ci minute ñoom azam moo gën a manque wala azam moo gën a minute jàng alquran wasaalika dalil boobu ñu tegtaloo dalil boobu ñu tegtaloo de suurun ak neen la kazib ay fen la de xat xarra war na leen de iblis de fii ñoom faxtarib na nga jegee jàngal alquran de na nga jegee yàlla ci jàngal alquran karim am na sufiyanke yoo xam ne dañoo wax ni am na àgg nañ seenu xol diggante seen borom ba yegg nañu ba jëratul ñu jàng alquran ndax salaamatul qalbi la doon wut te am nañu ko tegtal bi ñu tegtaloo seytaane moo leen ndax loola ay wor la ak fen ndax su fekkente ne da ngaa wax ni sell nga ba doo jege nga suñu borom ku la gën a jege sa borom rek moo la war a gën a bëgg ngërëmal yàlla te kat ku géege sa borom lépp lu yàlla digle lum tuut da nga ko war a def sakkantuma ak lu rëy te jàng alquran kat kenn xam nga ne ci ndigal lu rëy la bokk de kon soo jegee sa borom maanaam jege gi nga koo jege wóor laa weesal la mukk jàng alquran kon jàngal alquran la nga ca man la nga ca mënu sëntuñu la ko kon nit mënta am daraja mukk ju toll ni weesu jàng alquran lenn naka moo xolaan maddatoo kullu ilmin mooy matière bépp xam-xam wala nga ne mooy cosaanal jëpp xam-xam fii hasi dunya ci jiraa dambi xawlil armi ci waxi sàng ba xeeti xam-xam yi nga xam ne bu dafa am njëriñ yëpp maanaam daje na ci alquranu karim kon xam-xam bi nga xam ni maanaam moo la réer ngay jàng alquran di ko settantal fa ca sax kam kër lay kattan egg mën nga caa jariñoo ci xam-xam boobee laatu jëral bu ko tongu de wat loo na nga ko jàng na nga ko jàng de maa ba dan di aji maanaam di aji dappita ko wastan bet na ngay setan ma si te lu la soob minu ci abadan faw minal ulumi ci mis la saali a salafi ngir aji dawal ba is ngir kulluhum ci ñoom min lujjil baari wala nga ne naarafa tànq na min lujjil baari ci géej gi xam-xam maanaam alquran karim da wax ne soo ko jàng na nga ci seetantal da ci génn ay xam-xam yoo xam ne da nga ci mën a jariñoo ni ki nga xam ne ni ko sëriñ bi defee nga xam ne day jël ay araf di ci seetantal di ci bind ay xasida nga xam ne par alif ba siin miim benn bu ci nekk mu ci génne di ci tëgg ay xasida gis ngeen ni mu koy defee loolu yi la wax ni kon na ngay settantal alquranu karim di ci génne ay maanaa yu mel noonu ay xam-xam yoo xam ne dafay jariñ maanaam dafay jariñ jullit bi loolu lay bëgg kon téere yi nga gis xasida yi nga xam ne moom taalif na ko ci alquran la ko tànqay kon soo bëggee téere bu am njariñ del jàng alquran di ko settantal maanaa yi nga di ko jéem a tasrif di ko def téere yoo xam des na ma ne jariñoo kullu wasfin wépp meloo madaxa fii nekk na ci madaxu rabbina tagguk suñu borom ibaada ay jaamu istasif jéema la melawoo noone bii ci moom maanaam saa booy jàngal Alxuraan mu wax melo woo xam da ciy tagg ñu melo woowee nga fexe bay roy melo woowee wastahjin na nga sàggoo yëjju maanaam tàggoo taw kulla sifaatin yëpp melo woo xam xat na tere na ko ibaadan borom jaam ñi anaa nekk na wa jaani ba ta ngay maanaam sori ko maanaam melo woo xam ne suñu borom daf koy tere na nga fexe ba daw melo woowee ndax fa innahu naka moom de subhaanahu yëg naa melo ma ansaloo wàcceewu ko ilaali taamale ngir rek ñu jëfe ko bii ci moom fas taamilan na nga sàkkoo jëfandikoo na nga sàkkoo jëfe ga alquraanu karim ba ko suñu borom di wàccee du caageenu jàng ko rek te xamul lam ca wax la déedéet ab lettre la te ab lettre suñu lu ko bindee da nga koy jàng xam ni kii wax ak yow maanaam kii la ko andil dafa bëgg a wax ak yow alquraan suñu borom wàcceelu ko ngir rek nga di ko jàng ni waaye daa bëgg nga xam la muy digle ak la muy tere nga xàmme leen ba loo cay def nga mën koo xam moo tax moo fadaloo gën a na xillataha niiwub jàng alquran bi fahmi bu ànd ak dégg min kasaratiha ci ak bare boo xam ne bi xayri fahmin àndut ak dégg istain boo xam ne dana gaar maanaam jàng alquran karim tuuti joo xam ne yaa ngi koy settantal di jéem a xam la ko wàcce suñu borom di wax moo gën foofu jàng alquran ju bari joo xam sam xel nekku ca da ngay jàng baat yi rek jàng te jàng benn aaya joo xam ne mën na ko settantal xam lañ ca diglee wala lañ ca tere kookee muy ëpp yool foofu ki nga xam ne jàng ab kaamil too xam ne baat yi rek lay romb rek di jàll na wala bu ca xel ma nekkee rek xamul lu mu firi waxii la am nañu wax ni inna xayra si tadabburi ndek ci ku du borom moom settantal nag laysa lahu déet di ko ñu ajuna ab yor la daa sil qadri fas borom dogal ba waxee am nañu wax ndax sax ni ki nga xam dafa jàng alquran jàng xam-xam ba xam alquran li muy firi maanaam wëlbatiku di ko jàng jël fu cam xelam settantale ko jéemu te xam lañ cey digal lañ cey tere kookee du jàmm yàlla loolu am nañu ko wax waaye am na tamit waxee na bel xaq si safaan ba de am nañu ne kay ko kay bu xamee tamit lu muy firi jàng na baatee jàll waaye def cam xelam dana ci am yool kay
jooju wax sax nag loolu la ñuy gën a sukkandikoo ndax alquran wax nañu falaman yaamal misqaala saratin xayran yara man yaamal misqaala zarratin zarran yara kon lu waaye def ci yiwal lu mu tuut rek doonte dafa doon saqale da nga ko gis lu mu def ci safaan itam doonte dafa tuutee tuuti da nga ko gis te xam nga ni kon soo toogoon di nekk ci waxi jaaxaan yu dul noonu malaaka yi dañ koy bind kon kay soo dee jàngal alquran saw yaram di ko yëg kon dañ koy amum yool walakin waaye nag alxilaafu wuute ga na fii xayri si taalumi ma nga ca boroomu kudul boroomu xam la bi laa xilaafin ci lu du wuute maanaam dañ bañ lay wax ni maanaam kii jàng maanaam du ko séddale doo ci amu yool ñu ne ah kay yool ba lu bari waaye dañ ci amu yool ke jàngut moom kookee taxut nuy wax maanaam kooku waxuñu ko ki jàngut moom maanaam su fekkee tamit fexe na bay di ko jàngeen wér rek waaye xamut lu muy firi waaye ma ngay nam na bi nga xam ne suñu borom moo dogal loolu bukkut ak ñeneen ca daara ja ñooñu kon di jàng baat yi noonu di jéem a nap nabi kooku moom waxuñu ko moom ma ngeen nama day bés bu set mu jàng rek kooku moom kenn wuutewul dana ci aw yor ki am wuute kay mooy ki nga xam ne xam na ko xam pirima xam lépp waaye seetantalu ko kooku la ñu am werante ci moom ñiin dana ko am ñiin du ko am waaye wax naa li gën a mën a sukkandikoo rek mooy yool ba du bari waaye nag dana ko ca am waaye kee mën a seetantalu da ko ëppale rek wa naqaloo toxal nañu an wala di abbas yi jële ca doomi abbas ja alayhima yàlla na nekk ci moom ñaar ridwaanu rabbi naasi ngërëmal borom nit ñi wala dul abbas mooy abdullah ibnu abbas maanaam abdullah ibnu abbas moo ko abdullah mi juru yonante bi abdul mutalib maanaam ñoo ko bokk kon abdullah ibnu abbas moomee maanaam dafa wax ni nee na tafdilu rakaatin gënal ñaari raka bi ixtisaani ci digg doomu maa tafakkurin ànd ak sa xalaat bi fuaadi ànd ak xol ba neen la gën a ala xiyaami kulli laylin ci taxawaay bépp naafila ci guddi wal fuaadi ak lëndëbul xol ba saa yi aji jamag la bi xaflatin ànd ak càggante fa laa seen kon taxool de ijtihaad ak farlo Abdullah ibn Abbas nee na maanaam mooy fóoréew xeet wi moom fóoréew xeet wi la nee na ñaari rakkaa yoo xam ne yaa ngi koy dégg dafa digg doomu te ba nga koy julli aaye alquran yaa ngi koy xalaat sam xel nekk ci nga di ko teewlu loole moo gën nga fanaanee naafila boo xam sam xel nekkul ci la ngay wax kon loolu day tegtale ni li mu bëgg a wax mooy jàng alquran bi tuuti joo xam ne yaa ngi koy xalaat di ko settantal teewlu ko loolu moo gën fuuf jàng kaamir boo xam ne dafa bar di taribaat yi noonu di dem rek te sam xel nekku ca léegi kon xam naa foofu la ñuy teg suñu baaraam bu ñëwee ne tàmbalee ci aadabu mooy ay teggin yi nga xam ni jàng alquranu karim maanaam kuy jàng alquran dañoo bëgg nga ànd ak teggin yooyu mooy aadabu indal fatad addaymaani tahural bada wal makan misluha tadaburul maana al maa saakiniyatin maa ishtiyakin zurriha foofu la ñuy doore ci suñu bind bële di ñëw insha allahu taala kon nañu yeew foofu suñu baaraam ci kàttanu yàlla ak mën-mënam suñu fi dajawaate ñu wéyal bind bi ñu ngi jégalu borom xam-xam yëpp rek di ñaan suñu borom mu doole guddal aw faram te doole ko wér Cheikh Mountakha hafisahu llah wa raa ayada allah wa nasra ñu ngi jégalu bu baax a baax in uriidu illa al-islaah mastataatu ma tawfiqi illa billah wassalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh